أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon mbokk yi ñu ñëw ci téereb al imam ibnu asim bii di murtaqal wusul nee na alwaajibul muayyan walwaajibul muxayyar maanaam usuli yu ni dañoo séddale loolu nga xam ne mooy waajib ci ñetti xaaj mooy buñ xoolee ki nga xamante ni mooy def jëf ji dañ koy séddale ci alwaajibul kifaayi ak alwaajibul ayni mooy ci ñi nga xamante ni ñoom la jëf ji di doon farata ci ñoom waaye buñ xoolee nag ci jamono biñ koy def itam dañ koy séddale wala boog bu ñu xoolee jëmmi jëf ji ilal fi'l mooy dañ koy séddale ci waajib muayyan ak waajib mu xayar waajib boo xam dañ koo ràññetle ne la bii rek nga sañ a def ak waajib boo xam dañ laa tànnloo xam nga wax bu ñu xoolee itam jamono biñ koy defee muy waxtu wi dañ koy séddale ci mu wassa ak mu dayyaq maanaam boo xamante ni waxtoom dafa xat ak boo xam ne waxtoom dafa yaatu ñetti xeeti séddale yooyu yëpp dañ ko koy séddale bu njëkk bi jàng nañ ko démb bu ñaareel bi ak bu ñetteel dañuy jàng tey nee na wa minhu bokk na ci moom alwaajib maa loo xamante ni at tartibu toftale ga fii ci moom jaarin aji daw la misaaluhu am misaalam nag kafaaratu zihaari mooy kafaaray koo xamante ni danga nuróole sa soxna ak sa maanaam yaay wala yu demee noonu maanaa loolu nga xamante ni mooy az-zihaar koo xam ne daf kaa def nga xam ne dafa jël yaayam maanaam dafa jël soxnaam nuróole ko ak kooku nga xamante ni mooy yaayam wala mbokkam wala koo xam ne daal xaraam na ci moom mu denc ko ci anamuk tënk ku def lu mel noonu pour nga mën a jotewaat ak sa soxna soosu day aajowoo nga kafaara googu yàlla suñ borom moo leeral ci alquran nan lañ koy defee yàlla suñ borom dafa wax ne walladina yudahiruuna min nisaihim summa yacuuduuna lima qaalu fa taxriru raqabatin min qabli an yatamassa dalikum tuucaduuna bih wallahu bima tacmaluuna xabir faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamassa faman lam yastatic fa itcaamu sittiina miskiina dalika li tu'minuu billahi wa rasulih wa tilka xuduudullahi wa lilkaafirina cadaabun alim maanaa boo jàngatee waxi yàlla suñ borom jooju da ngay seet ne yàlla suñ borom ci ni ko borom xam-xam yi jàngat ayatul ahkam tënkee rek daf ci leeral atteb ku def zihaar ci soxnaam ndax xam nga jëmmi zihaar moom dafa xaraam maanaam nit ki waru koo def yàlla nee la yaquluuna munkaram min al qawli wa zuura wax ju ñaaw a ñaaw la loolu kenn waru koo def waaye nag ginnaaw bi nga ko defee ba noppi atte bi yàlla suñ borom leeral na ci aaya boobu ci ni ko borom xam-xam yi at tafsir al fiqhi leerale ne koo xamante ni da nga jël sa waayjur jël sa soxna nuróole ko sa waayjur bëgg caa delluwaat ginnaaw nag nooy def mooy da ngay goreel ab jaam léegi nag bu fekkee ne amoo jaam boo goreel fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn mu wool ñaari weer yu toftaloo dégg nga yoo xamante ni doo ko dagg benn yoon boo ko daggee rek da ngay tàmbaliwaat xanaa ramadan dox ci diggante bi dégg nga wala bu fekkee ne mënoo woor ñaari weer yooyu ngir ngànt itam nga leel juróom benn fukki miskin bu nekk nga jox ko loolu nga xamante ni mooy tolloog ñaari mudd kon loolu lan nga ciy jàngate mooy loolu waajib la maanaam ñett yooyu noonu dañ la ko tànnloo mu xayyar la dañ la ko tànnloo waaye tànn gi nag wa minhuma tartibu fiihi jaari dañ la tànnloo ci ñett yooyu nga def ci benn waaye nag dafa am boo xam ne tànnloo gi dafa aajowoo nga toftale ko am boo xam ne aajowoo wut nga toftale ko bii nag nga xamante ne mooy zihaar dafa aajowoo nga toftale ko ndax yàlla moo ne la fa man lam yajid boo amut bee kon fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni bu fekkee ne mënoo loolu
fa itaamu sittina miskinan kon loolu faa li tartib la kon da ngay def bii boo ko mënul nga doog a jàll ca ba ca des boo ko mënul nga doog a jàll ca bu mujj ba waaye mënoo tëb tëb rek daal ne man kat mën na maa goreel ab jaam waaye goreelu ma ab jaam sax damay woor ñaari weer déedéet doo man loolu kon loolu waajib mu xayar la dañ laa tànn loo waaye tànn gi nag dañ koo teg ci kaw ak toftale da ngay njëkk a def bii boo mënul bii nga doog a def bii boo mënul bii nga doog a def bii waaye suñu jékki-jékki rek ñëw di tànn noonu donte dañ laa tànn loo xam nga ne loolu waajib mu xayar la waaye mu xayar la boo xamante ni yuraa fiihi at tartib dañ ciy sàmmonteeg loolu nga xamante ni mooy toftale léegi nag mu am waajib boo xamante ni mu xayar la waaye laa yuraa fiihi tartib moo tax mu ne wa minhu bokk na ci moom bil aksi ci safaan ba am na boo xam ne safaanu loolu la ka gayri sawmi lu dul lu mel ne ki koor fii maa ci la nga xamante ni xal ataa dikk na kafaaratan di kafaara lil xalfi di ñeel ngiñ maanaam mu ne la am na boo xam ne nag maanaam waajib la boo xam ne mu xayar la boo xam ne dañ laa jox ay mbir ne la tànn ci benn ñett mbir yooyu ñu la jox benn moo ci war waaye benn boobu ci war nag néew ñu ne bii la boo ci def rek baax na xam nga ne wax benn moo ci war waaye benn boobu nag ràññee duñ la ko ne la bii la waaye boo ci def baax na xam nga yee moom ñett yi ñu la jox benn moo ci war waaye benn yooyu dañ lay toftaleel da ngay def bii boobu mun nga doo ko def bii waaye nag bii moom bii ñuy wax nii nag tey benn moo ci war ci yii ñu la jox waaye benn boobu ci war dañ la kaa maanaam toftaleelut waxuñu da nga toftalee ko yow yaay tànnal sa bopp xam nga ne wax waaye boo ci xës ba tànn nag mu war la xam nga ne wax loolu nag mooy la mi ngi amee ci li ñu tuddee maanaam kafaaratul yamin nga xamante ni moom it yàlla suñu borom jàngal nañu ko ci alquranul karim laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuaxidukum bima aqadtumul ayman fa kafaratuhu it'aamu 'asharati masakin min awsati ma tuthimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba fa man lam yajid fa siyaamu 3 ayyam kon foofu li nga fiy seetlu dafa am maanaam woor gi moom da nga ko war a toftale maanaam mënoo tëb tëb rek ñëw ci woor ñetti fan yi waaye bala ngaa ñëw ci woor ñetti fan yi am na ci yoo xamante ni maanaam da nga koo doo ko toftale gi maanaam waru la donte nag bu dee koor gi moom da ngaa war a lot ci yee ba noppi doog ci ñëw ci misaal bi nga xamante ni kafaaratul yamin daf laa war da ngaa ngiñ goo xamante ni day waral kafaara léegi yow nga war a kafaara benn booy kafaara ngiñ googu mën ngaa leel loolu nga xamante ni mooy fukki miskin dañ la tànn loo bu la neexee nga leel fukki miskin kenn ku ci nekk nga jox ko ab mudd wala boog nga jël miskin yooyu nga xool li nga xamante ni maanaam sa waa kër ci nga leen di dundalee nga leel leen ko xam nga ne wax dundal leen ci wala boog nga maanaam nu mu tuddati nga woddu leen mooy nga jox leen yére yu ñu sol wutal leen maanaam ñaw ay yére jël ay yére daal ay tiise maanaam ñaw ko jox leen ci misaal jël ay yére yoo xamante ni mën na mbubb ak tubay ak kaala sax bu ci mënee am nga jox leen xam nga ne wax loo xam ne dana leen doy daal maa nga xam nit ki mën na kaa sol julli kon ñett yooyu muy leel fukki miskin yi mooy bi ci jiitu leel fukki miskin yi wala boog woddu leen ñaar yooyu ñaar yi laa bëgg wax sax man ci leeral gi pour ma leeralaat ko mu gën a leer maanaam mel na ne sama leer gu njëkk jum naa ci maanaam li ma bëgg a wax mooy leel gi ngay leel miskin yu fukki miskin yooyu nga leel leen maanaam ci li ngay dundalee sa njaboot wala li waa dëkk bi dundee daal lu diggu doomu rek lañ bëgg a wax léegi nga leel leen ñoom fukki miskin yooyu wala nga wutal leen ay koddaay ay yére yuñ sol ñoom fukki nit ñooñu ñaar yooyu dañ la tànnloo bu la ci neex def ñaar yooyu dañ la kaa tànnloo bu la ci neex def waaye nag maanaam bàyyil xel ne wala boog am na beneen boo xam dañ la tànnloo ba tey mooy goreel ab jaam kon ñett ngi noonu yoo xam dañ la kaa tànnloo mooy leel fukki miskin yi wala woddu leen wala boog goreel ab jaam ñett yooyu dañ laa tànnloo bu la ci neex def waaye ñett yooyu nag boo leen mënul nag moo tax mu ne fii xayri siyaam ka xayri siyaam ni ki lu dul woor bu dee nag la ca topp nag muy woor ga kooku moom ngay mujjee day fekk nga lottu ca yee doog cee ñëw waaye boo lottu ca yee doo ci ñëw kon loolu liñ ci bëgg a jàng rek mooy itaamu 10 masakin
ak kiswatuhum ak tahriru raqaba foofu waajib mu xayra ñett yooyu benn moo ciy war ci yow benn nga ci tànn mu war la waaye nag boo jéggee ñett yooyu nga xamante ni yooyu da nga cee lott moom kon bu boobaa xamal ne koor gi moom dafay ràññeeku ci yow nga def ko xam nga ne waaye nag moom ngay mujjee suñu tëb rek daal dem ca koor ga daal ne damay war ñetti fan déedéet loolu du mën a nekk kon loolu la ñuy wax foofu wala loolu la Ibnu Asim bëgg leeral foofu mu ne fal fardu farata nag waahidun fal fardu farada waahidun benn la ala taxyiri ci tànn ga wa zalika loolee al muxtaar mooy la ñu tànn lil jumhur ñeen mbooloo mi nee na nag farata bi nag benn la ci bu fekkee dañ laa tànnloo jàppal ne benn moo ci doon farata ci yow waaye nekkul ne yëpp a àndandoo nekk ci yow farata ba keroog ci tànn ci yow benn déedéet benn moo ci tànn nekk farata ci yow léegi tànnal boobu rek mu daal di nekk farata xam nga ne wax waaw loolu la bëgg a leeral foofu léegi nag mu ñëw ci alwaajibul muwassa ak alwaajibul mudayyaq mu ne wa minhu bokk na ci moom alwaajib maa loo xam ne maanaam xaaji waajib lay wax ba tey rek wala ay xeetam maa loo xam ne fii waxtu yi nekk na ci aw waxtoom tawsiyon ak yaatal kal xaji lu mel ne que aj aw muqaddar wala lu ñu nattale maqtuun lu ñu dog nee na alwaajib nag am na alwaajibul muwassa am alwaajibul mudayyaq alwaajibul muwassa mooy lu mel ne aj màkk indil na ko misaal dégg nga lu mel ne aj màkk xam nga ne alwaajib mu wax sax mooy loo xam ne mën nga koo def ba pare def tourné def lu xeetoo xeetam wi te mu xaj ci lu mel ne aj màkka xam nga ne bu sawaal tàmbalee ba keroog maanaam tabaski gi di ñëw foofu yooyu yëpp wala ba keroog maanaam arafa di ñëw ci anamuk tënk foofu yooyu yëpp maanaam yéene aj daal di aj xaj na fi xam nga ne ma wax kon loolu liñ ci déggee mooy diggante bi maanaam ñaari aj ba ñetti aj maanaam aj gi nga xamante ni mooy jëmmi aj gi moom maanaam benn aj nga mën a aj waaye maanaam aj googu lu xeetoog aj mën nga koo fee defaat maanaam mën ngaa aj ba no tourné ajaat ci misaal la bëgg a wax xam nga ne wax maanaam yaatu na daal loolu sax ci julli léegi na leer ci misaal boo jullee tisbaar ba noppi mën ngaa tourné waat julli waat beneen tisbaar ba te taxul waxtu motaar mi jeex nga tourné waat julli waat beneen tisbaar te taxul waxtu motaar mi jeex kon mooy loo xam mën nga ko def ba noppi tourné defaat lu bokk ci xeetam te waxtu wa du jeex loolu lañu tuddee al waajibul muwassa léegi al waajibul mudayyaq nag indilu ko misaal waaye kay indi na ko misaal nee na wa minhu bokk na ci ndé maa ngi jum indilu ko misaal waaye al waajibul mudayyaq mooy lu mel ne ki koor mooy lu mel ne ki koor xam nga weeru ramadan moom ramadan dong ci xaj weeru koor gi ñëw na maanaam boo wooree ba woor wi jeex maanaam boo wooree ba dog ba noppi maanaam bis mënoo cee woorat kon woor weeru ramadan loolu dong moo ci xaj xam nga ne ma wax loolu mooy alwaajibul mudayyaq loo xamante ni boo ko defee ba noppi mënoo cee defaat lu xeetoog moom maanaam bis bi mënoo cee woor ñaari koor mënut a am ci benn bis bi xam nga ne ma wax naka noonu tamit ñaari ramadan mënoo koo woor ci benn ramadan xam nga ne ma wax kon loolu mooy alwaajibul mudayyaq loo xamante ni ci waxtoom rek la xaj nga xam ne boo ko defee ba noppi rek daanaka waxtoom jeex na xam nga ne loolu lañu tuddee alwaajibul mudayyaq nga xam ne waxtoom dafa xat léegi nag loolu la jublu ci aw muqaddarun maqtuu dégg nga wa ulliqa ajeef na nag al wujubu warga inda al aksari fa la gën a bari ci usuliyuun yi minhum ci ñoom usuliyuun yi bi kulli waxtu ci léppi waxtu bi fil muqaddari ci la ñu nattale nee na nag loo xamante ni nu mu tuddati waajib maanaam waajib la boo xamante ni mu wassa la nga xam ne dañ koo yaatal nga xam ne waxtu yaatu na nee na foofu boroom xam-xami usuliyuun yi dañuy wax ne dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañ ciy séddlu ko ñetti kuréel boo xam ne dañuy wax ne li war daal mi ngi war ci njëlbeenu waxtu bi maanaam bu fekkee ne masalan julli dafa jot julli war na maanaam njëlbeenu waxtu bi ci la julli war waaye nag bu njëlbeenu waxtu bi jàllee rek loo defaat ci ginnaaw waxtu bi donte waxtu mosaar bi génn itam fay lay tudd xam nga ne wax léegi nag wa Shaafi dégg nga waaw maa ngi juum kat maa ngi juum damaa jaawal ñaari masala maanaam dafa am ci usul yi ñoo xam dañuy wax ne wa ulliqa al wujub inda al akthar minhum bi kulli waxti fi l muqaddari maanaam waajib bi nga xamante ni muwassa la te lu ñu nattale la maanaam dañ ko wutal dayo lu mel ne julli ci misaal dañoo wax ne fii lay tàmbalee fii lay yem nga xam ne am na waxtu am na njëlbéenu waxtu am mujjantalu waxtu lu mel noonu ñoom dañuy wax ne maanaam da ci am ci ñoom kuréel boo xam dañuy wax ne loolu mooy mel na ne loolu mooy li gën a dëgër mooy wujub gi moom ci mbooleem waxtu bi la nekk maanaam biir waxtu bi daal foo ci jullee julli nga farata ji
moo xam ci muxtaar mi nga julli moo xam ci daruri bi nga julli foo ci jullee am nga loolu nga xamante ni mooy farata ji xam nga ne wax boo jullee ci muxtaar mi am nga farata ji te amoo bàkkaar boo jullee ci daruri bi am nga farata ji waaye am nga bàkkaar comme ni ñu ko sëñ Tuubaa jàngale woon wan mi azima zanbi lil mu axari xam nga ne wax lil mu axiri kon ma baamuwaat ko usuli yuun yi ñu am mbooloo ci ñoom mën naa sax ñooy jumhurul usuli yiin ñi ëpp ci ñoom dañoo wax ne wujub ci loo xamante ni mu wassax la boo xam ne mu xaddara dafa am dayoo am njëlbeen am yamukaay lu mel noonu jàppal ne waajib bi mi ngi nekk ci mbooleem waxtu wi maanaam ci njëlbeen waxtu ba fa waxtu jeexee foofu jullee do la nga julli duñ ko tuddee ak fay ci misaal tisbaar boo ko li feeg nodduñ timis heure boo ko jullee li nga julli du tudd ak fay julli ci waxtoom lay tudd léegi nag mën naa doon ci muxtaar mën naa doon ci daruri yi xam nga ne wax mën naa doon ci itam ci li ñuy wax fadila mooy nga julli ci njëlbeenu waxtu xam nga ne wax ba tey bokkut ak muxtaar xam nga ne wax dañoo nodd rek nga daal di gaaw julli kooku yow ci fadila nga julli xam nga ne wax loolu defe naa leer na wa unliqa wa shafii nag àllaqa aj na ko bibtidaayin ci tàmbali léegi imam Shafii nag moom day wax ne ak ñim àndal ay dongaam dañuy wax ne déedéet loo xamante ni waajib mu wassa mu qaddara nga xam dafa am tàmbali ma am yamukaay njëlbeen ga ca la waajib ga nekk képp koo xam ne la romb njëlbeen nga julli la nga julli kon ak fay la waaye du maanaam ak jooxe xam nga li ma wax wala xaksu safaan ba nag xaqaqa dëggal na fii wala xaksu lin nuxmaani fii xaqaqa noonu nga ko jàngee bayt bi doo jub waaye boo ne wala xaksu fii lin nuxmaani xaqaqa bayt bi day damm wala xaksa lin nuxmaani fii xaqaqa wa xaqaqa dëggal na al xaksa safaan ba fii ci moom lin nuxmaani ñeel nuxmaan maanaam wala boog wa xoqiqa al xaksu defe naa noonu mooy gën a jub de wa xoqiqa dëggaleef na al xaksu safaan ba fii ci moom li Nu'maan ñeel al imam Nu'maan ibnu Saabit al imam Abu Hanifa moom day wax ne safaan imam Shaafi'i day wax ne moom wujub gi mi ngi amee ca mujjantal waxtu bi daal ca lay mbir mi doog a nekk ca yow farata nga xam ne boo ko déglu foofu moom maanaam rek maanaam waxtu wi génn noonu te julli woo ko rek ci ngay am bàkkaar waaye li fekk yow daal maanaam def nga ko moom boo ko defee ci mujjantal ga daal ci la farata ga di jublu ci yow waaye li fekk mujjantal ga ñëwagut farata gi nekkul maanaam jubloogul ci yow donte nag boo ko defoon ci njëlbeen nga mu baax xam nga ne wax kon loolu it askanale nañ ko al imam Abu Hanifa waaye daal jàpp ne la wax ju njëkk ji mooy li gën a wér te it loolu mooy li ñu xam ci téere fiq yi itam mooy waxtu dañ ko séddale muxtaar ak daruri muxtaar yi itam ñu feddale ko fadila ak loo xamante ni du fadila mooy julli ci njëlbeenu bopp waxtu xam nga ne wax xayrul fadila nag mooy loo xamante ni maanaam après njëlbeenu waxtu nga ko julli xam nga ne wax muxtaar moom li fekk ci nga julli rek amoo bàkkaar insha allahu taala bu fekkee nag ci daruur yi nga julli Sëñ Tuubaa nee na woon ci aljawharun nafis wan mi azima zanbi lil mu axiri waaw maanaam koo xam ne da ngaa yeexe julli ba ca daruri ba daa cee teg daan ne bila uzrin duri te amoo benn ngant kooku am nga bàkkaar bu rëy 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 kon foofu lañ ci yem ba beneen yoon incha allah